dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara bañu di la dialogue dialogue pour man dialogue bi mi ngi yem ci ni ngi fexé ba Karim Wad ak Khalifa Sall bok ci élection yi moy sama conviction yenen yépp ay ki la rek musuma gëm dialogue parce que pour man dialogue bi c'est pas représentatif de ce qui se passe actuellement ci réew mi quand il faut dialoguer tay ni mënoo dialogué Sénégal bi te boole woo ci Ousmane Sonko tu ne dialogue pas parce que c'est ça qu'on vit au quotidien loolu moom mooy dëgg tay ji nii ce dialogue là bu ñu wax ñu ngi ciy dugal ay parrainage di ci dugal ay lépp man dama bokk si ñi nga xam ne Sénégal ñëpp ku tëb ne dama bëgg nekk président dañuy kaas naan y a combien de partis politiques en fait waru yomb ah waru yomb il faut que quand même nit di nga xam ne dañu am prétention nekk président ñu peser seen bopp tuuti da nga gis nit boo xam ne war na mën a topp ci ginnaaw malal mi ànd ak moom mais moom day bëgg moom tam mu poser candidature c'est devenu un truc à la mode ñun ñii ñëpp ku ci wét di nga xool multitude de candidats yi nga am na ci ñoo xam ne xam nga ni vraiment day compliqué quoi te gars yi ñoo la gën a xam sa bopp te vraiment nit ki aussi war nga peser sa bopp boo nee waykat laa neex naa baat da nga war a woo sa waa kër papa yaay sœur et tout ça wayal leen ba ñu ne la baat bi neex na nga doom ngeen mais il faut que quand même ne il faut pas que bëgg nekk président mu nekk loo xam ne dafa yomb ba nga xam ne en tout cas en terme de li nga war a am si ay nit pour mën a dem parce que comme ni nga ko waxee élection présidentielle ça coûte cher te lu parti yi gën a bëri mu gën a jaxaso mais man musuma gëm dialogue bi parce que pour man dafa am ay contradictions yu bëri. Dal leen ak jàmm loolu mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Bouba Ndour dal na koy xamle jëmal ko ci coxol dialogue bi ko yee ci aju ci jàppe bi ak li nga xamante ni moo di Baye ki nga xamante ni moo di Karim Wad ak kii di Khalifa Ababacar Sall ak yee ci aju ak it ñàkk teew ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ñenn ci ndawi opposition bi moom nag lam ci xam le moo di ni daal gëmul dialogue bi nga xamante ni moo am ndaxte dialogue boo xam te ni lii di peuple ba ñu ci bëree bëri anduñ ca day nekkaate beneen mbir moom dem na ba gën a sori ci li nga xam te ni moo jëman ci jàpp ki nga xam te ni moo di Karim Maïsa Wada ak li nga xam te ni moo la ko kii di mimitre daal di amal ndaxte gannaaw boo xam te ni moom président de la république daal dina accédé wu ci pouvoir bi ka mu joxoon ministère de la justice di kii di mimitre moom moomee ñu dox ba jàpp ki nga xam te ni moo di Karim Maïsa Wada ci ne daal luubal ay milliards yu bëree bëri waralan ñu jàppees ko moom mi Touré gannaaw woon ko ci jëlee ca poste boobu daal di koy def mi lii di ministre moom nag Bouba Ndour daal dina xamle ni loolu lam ko jàppee moo di ni kii daal liggéey bu war lam war na liggéey lépp mat na kontaan nga tax ñu dolli ko poste mu di li nga xamante moo di premier ministre waaye daal buñ gisee li nga xamante mooy am jamono ji ci avec dialogue bi reen mu jaat nekkat beneen mbir ndaxte ña nga xamante ni ñoom la doon jàpp di leen topp ci naan wuub sàcci yi tey jii ñooñee lañ bëgg bàyyi bu boobaa ñu mën a bokkaat ci élection yi nga xamante ne ca la ñu jëm muy élection yi 2024 yi nga xam ne ñu bëri dana président dina ci bokk ñii ni du ci bokk loolee rek day nekkaat beneen mbir mu galfangu ci moom mi di le président de la république Macky Sall waaye moom président de la république gisee na ko fële ca France ginnaaw ba nga xamante ni demoon na ca forum ba fay am dalal gam doon dalal ñi nga xam te ne ñoo di militant ak sympathisant yi àlla fa xam loon ay kàddu yoo xam te ne mi ngi naan na dem ba ci victoire 2024 ñu bëri nag dan naan lan mo waral li président de la république daal di koy xamle ci victoire 2024 waaye ñoom militant yi ak militante yu pa APR yi nekkan foofu wala yu benn bokk yaakaar lan jàpp moo di ni le président de la république la muy xamle moo di ni moom daal day dem ci troisième candidature wala deuxième quinquennat bi nga xam te comme na nga xam te ni ñoom noonu lañ koy tuddee waral moom mu xamle kàddu yu mel noonu ci li nga xam te moo di discours bu mu doon amal fële ca France ñu bëri nag dañ ni loolu est ce que moom la ndaxte victoire rek mën naa nekk leneen mën naa nekk victoire moom mu wàcc comme ni nga xam te ne noonu la ko président Nigeria daal di amale ak moom Buhari ak ñeneen ñoo xam te ni ay président la ñoo xam te ni noonee lañ wàcce ci pouvoir bi ndaxte moom président de la république comme demoon na ba fële ca tugal ca Nigeria fekkee ji li nga xam te ni moo di accession pouvoir ci ki nga xam te ni moo di nouveau président pour Nigeria kon mën naa nekk ab jàngat ci moom ci lu jëm ci mbir ci wala troisième mandat ci ca aju loolee nag ñu bëri dañ naan ndax loolu la waaye daal ca kanam rew li gën ndax moom président de la république nee na dina jël kàddu ci fan yi di ñëw
ginnaw bu nga xamanteni dialogue bi jeex na discours bu nga xamanteni ñepp dina ko diglu ñu bari da naan lan ma nekk ci biir ndax tay ñu bari fi ne ñortes gi moo di ni li gaay étudier moo di ni lu jëm ci ngembal ki xamanteni moo di kii di Karim Maysa Wade ngir mu mën a bokk ci li nga xamanteni moo di élection yi ak moom mee di Khalifa Ababacar Sall ñoom ñaar ñooñu ñëpp nga xamanteni yebaloon nan ay ndaw moom Karim Maysa Wade wala ki nga xamanteni moo di Khalifa Ababacar Sall teew ci li nga xamanteni moo di ci dialogue bi ngir li nga xamanteni moo di waxtaan lu jëm ci intérêt national. Waaye daal moom bu bënduur lam doon xam ne moo di ni Diallo boo xamante ne kii di Ousmane Sonko ñëw fa ak ñeneen ci opposition bi ñoo xamante ne ñëw ponkal lañ ci opposition bi ah loolu day nekkaat beneen mbir bu nga xamante ni mën naa galfank li nga xamante moo di mbàllum Diallo bi ci li kon kat ndax peuple bi ñoom ñëpp teew naan ak it ndax majorité peuple bi teew naan ak it ndax ñi peuple gën a déglu gën leen a jox nopp ndax teew naan ci li nga xamante moo di ci mbir yi Diallo boobu. Ndax gisee leen na ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko doon naan du dem ci dialogue tey dialogue bi liñ ci bëgg a def ci ay milliards ak yeneen tout loolee mën nañ ko def ci lu jëm ci wàllum lu doxal li nga xamante ne moo di réew mi nga xamante ne moo di réewum Sénégal ci li nga xamante ne lépp la loo xamante ne soxla woon nañ ko ci loo xamante ne mën na leen a indil ak développement gu mucc ayyëpp ko nga xamante ni duñ soxla woo ëllëg keneen ndaxte li nga xamante ne moo di wàllum yeneen exploitation yëpp mën nañoo ba defal suñu pexe ba mën di ko exploiter suñu bopp ndaxte gisees naa li nga xamante ne moo di bateau yi bi nga xamante ni mi ngi war a ñëw fii ci Sénégal te it mu war a liggéey li nga xamante ni moo di wàllum toggum lii di pétrole offshore bi nga xamante ni moo am ci réew mi ñoom ñooñu nag buñ ñëwee muy bateau chinois boobu dina war a mën a togg li nga xamante moo di pétrole bi ngir li nga xamante ne moo di Sénégal mën ci gën a gisaat boppam naam yeneen pétrole yëpp ña nga ca muy yu bëree bëri yi nga xamante ni yenn ca ndar ak yenn ca cigicoor ak yëpp waaye daal exploitation ba léegi nii day mel ni mooy mel ni rooy tàgg tembe waaye daal ci kanam raw li gën ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di wàllu woowu di wàllum pétrole beeg ya ci aju te mu commencé di feeñ ak ball ci suñu réew mi nga xamante ne moo di ci Sénégal ndaxte gisees na yeneen ay barab yoo xamante ne dañ jigi ab bëtu pétrole daal di fay fël xamee sagul nekk lan mu waral mbir yooyu moo xam ca caare ak it li xewan ca mbuur yooyu yëpp njortees na mu doon ay pétrole yoo xamante ni pétrole yu mucc ay bi la ba nga xamante ni Sénégal dina ci mën a gis boppam dans l' avenir wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xamante ni.